weer wi ñu nekk weeru kan la Cheikhuna Tijaani moo di safar gis nga ñaari weer yi ñu leen yàlla toftalee safar lu ci topp rabiul awwal safar li Cheikh Ahmad Tijaani waaye rabiul awwal nag li nabi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy génn Cheikh Ahmad Tijaani rek ñu ngi jëm ci yenant bi du ma nekk fii nag fii la juddoo kii yoo ko jàngal yaakaar naa ne yooyu yëpp safar gi moom ba mu commencé ba léegi ñoo ngi dégg Cheikh Ahmad Tijaani yaakaar naa ne loolu lépp nit ñi waxtaan nañ ko damay ñëw rek firi ay abiyat benn ñaar ñett rek ñu ñaanlante ba beneen yoon incha allah bu ñuy waxtaanee Sayyidna Cheikh Ahmad Tijaani nag dañ koy jaaral ci mbindam sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick Sayyidna Cheikh Ahmad Tijaani daf ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyillahi min ladun aadama ila nafxi fi suuri sama ñaari ndëgg yi teg naa ko ci kaw noosu bépp waliyu bi yàlla la ko dalee ca aadama ba kerek malaaka bi di wal bëfta gi Maam Maodo jël loolu wëy ko qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyillahi xaraf yooyu la Maam Maodo toftale def ci téere tàmbalee ko ci qutbi ala al aqtabi gayra mukadabi id hakada anba nabiu fa saddiqi nee na qutbi sama ngënk mi te moo di Seydina Cheikh Ahmad Tijaani ala al aqtabi ala kawe na al aqtaba bu la neexee mën nga firi loolu ala kawe na al aqtaaba ngënk yi qut bi sama ngënk mi ala al aqtaabi kawe gim kawe ngënk yi gayra mukadabi loolu du lu ñuy weddi is ndax hakaza Maodo ne is ndax lii ma la wax hakaza nii ma la ko waxee anba nabiu fa saddiqi nii la ko sallallahu alayhi wa sallam waxee Seydina Cheikh Ahmad Tijaani gannaaw bi mokkalee alquran génn nag commencé gëstom ci wàllu xam-xam yooyu wax naa ne du ma si jaar waaye dafa am fu ma jëm góor yàlla yamu daje yëpp wirde yi nga xam ne jot na ko jël ba ni muy yegsee ci sayid imam al kurdi wa baada ma qaddamahu al kurdi ra'a nabiyu mustafa safi wa qaala la minnata lil maxluqi la minnata lil maxluqi alayka min mashaa'iqi tariqi ana murabbika wa anta waladi wa shaykhuka al abarru kulla musnadi ak gannaaw bi nga xamee ne dajee nag góor yàlla yamu dajee nga xam ne kenn tuutiwu si ndekete ñooñu duwul ne ñoo ko war a jox de déedéet moom dafa am ku ko yàlla préparé mook sallallahu alayhi wa sallam ba mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko la minnata lil maxluqi jox ko lam ko jox ne ko nag amul benn mbindeef bu mën a taxaw ndamu si sa kaw ne maa la defal nangam ak nangam alayka min mashayikh tariq ndax nee na ko ana murabbika sa tarbiya man maa ko yor maa lay defal tarbiya yow cheikh wa anta waladi yow yaa sama doom
wa shaykhuka al abaru kulla musnadi yow kenn mënta doon sa sëriñ yow man rek maa la attan maa attana doon sa sëriñ qul wilayati maktumun sarairo lawla rasulu lakana Cheikh Sidi Ahmed Tidiane ma lana fil kawni siwa rahman والمصطفى وشيخ سيدي احمد التيجاني maa ngi ñëw Seydina Ali mu ne ko ana murabbika wa anta waladi wa shaykhuka al abaru kulla musnadi maay sa sëriñ kenn attanu ko moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane moom Cheikh nag boo demee ci rimaax bu sunu maam Cheikh Omarul Fouti mu ngi nettali nee na sëriñam Cheikh Mouhamadul Ghali daf ko woo benn bis ca Madinatul Munawwara nettali kon ci qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyillaahi nee na bis Seydina Cheikh Ahmad Tidiane dafa toog ci jotaayam guddi laaj ci ana Mouhamadul Ghali ndax Mouhamadul Ghali ku jege woon Cheikh la bëri na yoo xam ne Seydina Cheikh moom rek la ci daan waxtaan ak moom itam mu ñeme woon Cheikh nag ci anam ba mu ko ñemee di ko posé yenn question yi Cheikh na ana Mouhamadul Ghali ñu woo Mouhamadul Ghali mu ñëw Cheikh ne ko qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyillaahi sama ñaari ndëggu yi teg naa ko ci kaw loosu bépp waliyu bi yàlla Cheikh Mouhamadul Ghali ne ko Cheikh anta fi sahwi wal baqa am fi lkarri wal fana ci gàttal mu ne ko Cheikh yaa ngi fi wala nekkoo fi lii nga wax ëpp na di Seydina Cheikh ne ko kay maa ngi fi de dara jotuma alhamdulillah mu ne ko nag Cheikh li nga wax nii nan ngay def ak waxi Seydi Abdul Qadir Jilani ndax Seydi Abdul Qadir moom daf ne woon sama ndëggu sama benn ndëggu li teg naa ko ci kaw noosu bépp waliyu bi yàlla kon Seydina Cheikh njëkk muy wax loolu am na ku ko jiitu wax lu mel noonu mu ne ko nooy defar nag Seydi Abdul Qadir mi waxal loolu Cheikh ne ko sadaqa Abdul Qadir radiyallahu taala anhu Seydi Abdul Qadir yal na ko yàlla gërëm la mu wax lu wér la dëgg la waaye moom yaani ahla asrihi ñooñ jamonoom la waxoon man nag dama ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyillahi min ladun aadama ila nafxi fi suuri Seydi Abdul Qadir daf ne woon qadam yi moom benn ndëggum la waxoon ne teg na ko ci kaw loosu bépp waliyu bi yàlla te ñooñ jamonoom la waxoon man nag dama ne la ko dalee ci aadama ba keroog malaaka bi di wal bëft bi te sama ñaari ndëggu laa wax Seydi Abdul Qadir ne ko Seydi Cheikh Mouhamadul Ghali ne ko Cheikh nooy def nag su fekkee ne keneen ñëw na sa gannaaw wax kenn li nga wax ni Cheikh ne ko lii ma wax kenn ñemoo koo wax sama gannaaw mukk kenn ñemu ko wax Cheikh Mouhamadul Ghali ne ko Cheikh yow nag xatal nga lu yàlla yaatal na mu ne ko kanaa yàlla manul jël benn wali yu ubbi ko may ko ci asraar yi defal ko ay maqaamaat ak tajalliyaat yi lu ëpp lim la defal Cheikh ne ko kay yàlla man na ko sax man na lu ëpp loolu Cheikh ne ko waaye itam ndax yàlla manul jël kenn ci mbindeef yi def ko yenantu yónni ko jox ko lu ëpp lim jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mouhamadul Ghali ne ko kay yàlla mën na ko waaye loolu yàlla du ko def ndax namu ko sa azal Cheikh ne ko lii ma wax itam yàlla du ko def ndax namu ko ci azal jël keneen jox ko lu ëpp lim ma jox man Cheikh loolu yàlla du ko def mukk moo tax mooy mumiddul aarifiina
awliya yi yëpp ci moom la ñuy tëbboo amul benn waliyu buy naan benn kaas lu dul ne Cheikh la ko jox wa kullu ma faza wa baraza min hadratillahi tadallaqahu shatun nabi wa kullu ma faza wa baraza min hadratin-nabi tadallaqahu daakhul anbiya'i wa kullu ma faza wa baraza min hadratil-anbiya'i tadallaqahu sakihi wa minni yatafarraq ila jami'il khalaiqi ruhu jaddi tamudu jami'al anbiya'i wa ruhi tamudu jami'al awliya'i Cheikh na Tijaani nee na lu wadde adara yàlla ruuxu Muhammad moo koy taataan lu wadde ci ruuxu Muhammad arwaaxu yenent yi ñoo koy taataan lu wadde ci arwaaxu yenent yi nee sama ruux moo koy taataan wa minni yatafarraq ila jami'il xalaayiqi nee si man laay bigee man Cheikh na Tijaani seddili ko ci mbindeef bi ku tëbbu maa la tëbbu maay Lac de Guiers Serigne Babacar ni ko yaay Lac de Guiers innal man nayi la tax mi min masayaahu yaay alimenté ñëpp macha allah jërëjëf Seydi Ibrahim Seydina Cheikh Ahmad Tidiane moo wax loolu moo ne inna alfuyuda allati tafiidu min zaati sayyidi alwujudi sallallahu alayhi wa sallam tatalaqaaha zawaatu alanbiyaai wa kullu ma faada wa baraza min zawaati alanbiyaai tatalaqaahu zaati wa minni yatafarraqu ala jamii alxalaa'iq min nash'ati alaalami nag ila nafxi fi suuri lépp loo xam ne bëbbu na bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi jëm ci jëmmi anbiyaaw yi lu bàyyeekoo ci yonent bi rek ci jëmmi anbiyaaw yi la jëm lu bàyyeekoo nag ci anbiyaaw yi si Seydina Cheikh Ahmad Tidiane la jëm Seydina Cheikh nee na ci man nag lay bàyyeekoo tàqale koo jëm ci ñamu jëm ci mbindeef yi ba tey mu waxat moom Seydina Cheikh li lay xamal ne mooy mumiddul aarifina nee na wala yashrabu waliyun wala yusqa illa min bahrina min nash'ati alaalami ila nafxi fi suuri wala yashrabu waliyun amul benn waliyu buy naan wala yusqa illa min bahrina lu dul ne si sunu géej gi la ñu tànqee jox ko mu naan lii ma wax nag Cheikh nee na duwul ne jamonoom kese de min nash'ati alaalami keroog ba yàlla sosee monde bi ila nafxi fi suuri ba keroog malaaka bi di wal bëft gi amul benn waliyu buy naan benn kaas lu dul ne si sunu géej gi lañ ko tànqee jox ko mu naan moo tax jàkkay waliyu benn imam la am mooy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Sërif Tidiane di barzaq ku ñëw si moom ma may la bu demul du la may lemam nga neex na bismillahi ma teegal borom mi may rëya Cheikh Tidiane sa fiyonel Sërif ma xaatimul awliyaa yi jaar bu rëy bu mag ba teg ca kaw su di ma toom mayam ya kay yërëy na bismillahi ma jot tey borom mi may yërëya Cheikh Tidiane sa fiyonel Sërif ma yërëya nee na yoon mi ma yor doy yëleen di moom ak xaalal naan na Cheikh na nga wàcc njëriñ mi def yi jot naa bilaay ma jot tey borom bi may yërëya ci daal sa fi yoon Sërif ma yaa yërëya macha allah mooy imaamul awliyaa yi awliyaa yi buñ dajee ñëpp kenn ñëwut a dem sa kanam
cheikh rek a mën a nekk sa kanam mu wax ba tey moom Seydina Cheikh ne ida jamaa allahu xalqahu fi lmawqifi yunaadi munaadin bi ala sawtihi yasmacuhu kullu man fi lmawqifi ne yaa ahla almahshari hada imamukum alladi kaana mumiddukum minhu kaana madadukum minhu ëllëg bu yàlla dajalee mbindeef yépp ci benn bërëb dañ dégg benn kàddu guy jug sa kaw naan yaa ahlal mahshari yéen mbooloo mi fekk nag booba Seydina Cheikh Ahmad Tidiane moom ña ngi ko tóojal maa ngi sa kaw ñëpp di ko séen wootekat bi daal di woote ne yéen mbooloom doomu aadama yi yét ñëpp lay wax ak jinne yi ne hada imamukum alladi kaana madadukum minhu leer bu waay mosoon naan lu toll ni peppab ndox ki leen ko daan tëbb mooy waa ji moo tax mu ne ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam wa ruuxi hakada ndax ruuxuhu sallallahu alayhi wa sallam tamuddu rusula wal anbiya alayhim salatu wassalam wa ruuxi tamuddu al aqtaba wal aarifina wal awliya min al azali ila al abadi salaa salaam Seydina Cheikh Ahmad Tidiane nee na ruuxu yonent bi ak ruuxam nii la ñu mel baaraam bi ak baaraam bi nee na sama ruux ak ruuxu Sayyidina Muhammad nii la ñu rawantee mu ne ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamuddu rusula wal anbiya mooy tëbbu yonent yi anbiya yi ak mursaluna yi nee na ruuxu yonent bi moo leen di tëbbu waaye nag wa ruuxi tamuddu al aqtaaba wal aarifina wal awliya min al azali ila al abadi amul benn aarif amul benn waliyu ca azal ba abat lu dul ne sama ruux man Cheikh Ahmad Tidiane moo koy tëbb moo tax yal nañu yàlla boole ci dëgg-dëgg taalibe Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yi maa ngi doon firi qutbi ala al aqtaabi gayra mukadabi id hakada anba nabiu fa saddiqi dilliilu dillilin moom la ci Maodo teg manaarun laaxibun niiraanuhu tahdi li kulli muhaqiq Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mooy dilliilu dillilin déggal jàngaleeg Maam Maodo dilliilu dillilin Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mooy ki nga xam ne mooy jël doomu aadama bi teg ko ci yoonu njub du ko teg rek dem bàyyi ko fa de déedéet day ànd ak moom naan ko nii la nii la nii la nii la nii la asxaabahu ala الخلافات
جاءت وراثته أتى ختم قد جاءت وراثته أتى ختم من الرحمن والجاه macha allah jërëjëf sëñ daal dillilu dillilin falaa tolloon de Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Maodo nee na mooy jubbanti doomu aadama bi teg ko ci yoon bi ci sànku nag won ko fa muy jaar wax naa la du yem rek jël ko teg ko ci yoon bi déedéet dillil lay doon xam nga kanay dillil mooy teg nañ la ci yoon bi xamoo fan ngay jaar ba yegg mu ànd ak yow naan la fii la fii la fii la ba nga yegg fa nga jëm manaarun laaxibun niiraanuhu tahdi li kulli muhaqiqin dafa mel ni soolal bu ñu taxaar rek moom Seydina Cheikh Ahmad Tidiane safara di tàkk ci kaw foo man di nekk di ko séen xam ne fee mooy place bi Maodo ne maada taqulu li sayidin asxaabuhu saxbu alladi narjuhu yowma almaqlaqi maada taqulu lan ngay wax li sayidin ñeel sang bi nga xam ne
ashaabuhu ay taalibeem saxbu lazi ñooy taalibey ka nga xam ne narjuhu yawmal maqlaqi ëllëg bu ñu tiitee moom rek la ñu yaakaar kooku looy wax ci moom ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne Cheikh ashaabuka ashaabi wa fuqaraauka fuqaraai yéen a ko wax Cheikh nee na ko say taalibe ñooy samay taalibe ñi aajow topp si sa gannaaw ci man lañ topp moo tax yal nañu yàlla def dëgg-dëggi taalibe Cheikh te yàlla xéewalal ñu doon ay taalibe Cheikh dee ci taalibe Cheikh loolaa jar a ñaan de ay yàlla ma yàlla def dëgg-dëgg taalibe Cheikh rek déedéet ñaanal yàlla mu ray la ci ndax boo demee ci téere ma Abdou Aziz Dabakh bi ma Abdou Aziz Dabakh mu ngi nettali jëlee Sëriñ Babacar Si mu ne bis Saaj Maalik daf leen woo ñu ñëw muy waxtaan ak ñoom bañ demee ba si yàgg mu ne leen ku si nekk na jàng fatiha ak salaatul fatih tëjee ko amatana allahu ala tariqati cheikh radiallahu anhu yàlla nañu yàlla rey ci tariqa Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ndax Seydina Cheikh Ahmad Tidiane waxuma la nga aju si moom jàpp wirdo wi de waaye sopp ko rek kooku doy na ma das da ba ko nettali de Seyaj Malik daan na wax ne su fekkoon ne njëkk may jël ci jàngale nag nee na su fekkoon ne njëkk may jël tariqa bi ni ma ko xamee nii xamee woon naa ko konoon du ma ko jël damay doyloo rek sopp Seydina Cheikh Chérif ترى من رجال الله كفي منك شيخ والمولد والنور يخشى ما ويل المنايا جميع المنايا يا ويل المنايا ndax mooy ba tey ne walan yamuuta man yuhibbu cheikhana illa ida sara waliyan bi i'tina walan yamuuta du dee du faatu mukk man waaja nga xam ne yuhibbu cheikhana sopp na Seydina Cheikh Ahmad Tidiane illa ida sara waliyan bi i'tina Seydina Cheikh Ahmad Tidiane boo ko soppee rek doon wali ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kanu yattaqun lahum albushra fi lxayati addunya wa fi alaxira kanay waliyu kanay waliyu yàlla ko wax ci alquran ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun waliyu yàlla yi ëllëg ñay ragal ak tiit duñ ci bokk ñoo ñooy ñan allazina amanu wa kanu yattaqun mooy ñan mooy ñi gëm yàlla te ragal yàlla lahumul bushra fi lxayati dunya wa fi l axira ñooñu la yàlla dig mbégte aduna ak àllaxira boo soppee Seydina Cheikh Ahmad Tidiane rek bokk ci awliya yooyu mu wax ba tey moom Mamadou ne ala man habbahu min gayri shakkin yujaawirahu ala gurafi ljinaani ala man habbahu ku sopp Seydina Cheikh Ahmad Tidiane
kooku yu jaawirahu ala ghurafil jinaani ëllëg Seydina Cheikh Ahmad Tidiane aljanna yu kawe yami dëkk ëllëg fa ngay bokk ak moom loolu min kamanul musawa denani liis bi mawta alal imani Cheikh na Tidiane nee na sama salatul fatiha bi ku koy sikar ne sama Muhammad ne ci ngam ngay dee ne booy faat doo yëg mettitu sukuraat dangay nalaw ba dem taxfiifu rabbi sakraatil mawti anhum minal mawxuudi duunal fawti ñu ne Cheikh na Tidiane Sirif mu ne jaayante bi mooy boo duggee bàmmeel ne munkir ak nakir dañu lay bégal waaye duñ la sonal moo doon falaa yarawna fil quburi xayra ma yasurum subhaana xaaliqi zama ne bu ëllëgee ba yàlla di dégéré jant bi yuuri di bax ne sama salaatul fatihi yàlla da leen di tantal ca suufaares islaaluhum fi silli arsillahi yawmal qiyaamati fa yàllallahi ne te bu boobaa na ngay jaar si laa fi malaayika yi jéggi siraat te siraat te gën a sew ceen kooru fas gën a yëngatu jaan ju ñu gàñ te ku ci daanu ci jahannama ngay daanu Cheikh na Tidiane nee na ne taalibe Cheikh yi si magi malaayika yi ne si la ñuy jaaree jàll jawaasuhum kawaa'ilal malaayika yi ala siraatin minnakan li maliki ne te bu boobaa yéen sama maam Muhammad yéenay dëkkandoo jahliina suknaahum fi daarihiina mujaawiina xayral mursaliina ne per bi ku koy sikar ku la may jabar dam aljana koo may jabar mu dam aljana say soxna dam aljana sa ndey ak sa baay doo yóbbaale leen say sët yu sa doomi góor yi jur doo yóbbaale leen say mbokk doo yóbbaale leen wa yadxulul jannata alil wirdi wa walidin wa zawjatin kal wirdi zalikal azharu waqtararin wastamniyan abadatan ya xaari macha allah barakallah ndax kat sëñ Abdou bu temps bi jaaxee waxal de moo tax Seydina Cheikh Ahmad Tidiane boo demee ca amara nabi imamana bi tanazuli bu Maam Maodo bi mu gisee sallallahu alayhi wa sallam ci abi samxuun Seydina Muhammad jox ko wirde wi digal ko ne ko na ko saxe déggal ni ko Maodo wee amara nabi imamana bi tanazuli macha allah إفادة الأخلاق بالورد الجديد maa ngi ñëw digal ko ne ko na nga digal ko ne ko na nga wàcc ba tolloog mbindee fi ndax nga mën leen a sax wirde wi jëriñ leen lan la ko Seydina Cheikh Ahmad Tidiane tontu fa ajaabahu bi maqaalihi saafi rida fa jazaahu rabbi bil jazaa'i al ajzali in kuntu baaban lin najaati muwaqqiyan mutaalliqan bi janaabina al haamil ali boobaa fa naam salaatu salaam ne ko wàccal pour nga jëriñ mbindeef yi ci wirde wi Seydina Cheikh tontu ko ne ko ah su fekkee ne su ma jëlee wirde wi di ko saay danaa doon buntu mën a muccal képp koo xam ne aju na si ñun boobaa kon d'accord naa déggal charte bi tegal yenent bi nee na ko wirde wi nga may jox su fekkee ne su ma ko jëlee di ko saay danaa doon buntu mën a muccal képp koo xam ne aju na ci man nee na ko bu boobaa kon d'accord naa jël wirde wi mu ne ko wa illa kon ayu fadlin kaana lii mu ne ko bu fekkee ne loolu du ci am nag kon ban ngëneel laay amee ci wirde wi
sallallahu alayhi wa sallam daal di ne ko lakum kadhalika faajil commencé di lim ku jël sama wirde wi nangam ku jël sama wirde wi nangam lu mu wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko d'accord naa dama see bañ a jaar ndax day gudd moo tax aju si Seydina Cheikh Ahmad Tidiane rek a wóor déggal Maodo ayqin bi anna alladi haqqan taallaqa la yarju idama alwara fi lyawmi yarjuna ki nga xam ne aju na si Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ëllëg bu ni ñuy tiit du ci bokk de moo tax mu ne tara ajaban ajiban intaduman ala al imsaki min asari Tidiane boo bëggee gis lu yéeme jàppal ci Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ndax kat Seydina Cheikh Ahmad Tidiane moom la yàlla jox bagage bi mooy joxe ku mu joxul doo am huwa aljuudu yu'ti man ataahu maramahu huwa alalamu alhadi ila asali subuli kalimu rasulillahi warisu sirrihi lahu sharafun fi alami al'ulwi wassufli lana al'urwatu alwusqa huwa alghunmu walmuna huwa alghaysu almariu ala alnasli boo ko nara topp day gudd Sey Ibrahima baytul wilayati misbahu dhalami wa miftahu alkunuzi wa khatmu alkulli lilhaymi وختم الكل الفارق الوجود الذي أعطى ولايته وآدم بين المال والدين بيت الولاية ميقع السلام وميقع الكنوز وقام الكل بين الجنب والوجود الذي أبدى ولايته آدم بين المال والدين سيقي التيجان الذي شاء طريقته بين البريات وقرآن البيض بشرى لعقي وسلم شانك من نال ونال عجلا غير مولي بيت الولاية السلام مفتاح الكنوز وقرن الولاية بيت الولاية cheikh mooy néegu wilaya wilaya bu doon am néeg cheikh mooy néeg bi ku mu ubbi lu doo dugg misbaahu salaami wa cheikh njëkk ak ñëwam àdduna dafa lëndëmoon kërës cheikh moo ñëw leeral ko mooy misbaaxul boolaam yi miftaahul kunuusi wa ndàmbu ya tëju woon kenn xamul la ca biir ndàmbu leer yeeg mbóot yeeg lépp a tëju woon cheikh mooy caabi ji ko tijji xatmul kulli lil hiini wa xatmul kulli lil hiini Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mooy ki nga xam ne moom mottali wali yu yàlla yi yépp mooy xaatimul awliyaa yi شيخي بيت الولاية مصباح السلام تاو الكنوز يومي قدم كلين سيق التجان ومن Shamsul Maarifi شمس المعارف cheikh mooy janti xam-xam yi تاج العارفين ومن taajul aarifiina Seydina Cheikh Ahmad Tidiane يخوي maanaam لا إله نجل التارياسيني wali yu yàlla yi buñ dajee ñoom ñëpp ka ngay séen ñu tegal ko taaj ci boppam taaj mooy buur yi mbaxana yi ñu leen di solal nga xam ne mbooloo lu mu bëri bëri moom rek ko ñemee sol Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mooy taajul aarifiina bi maanaam mooy njiitu aarifuuna yi aarifuuna yi moo nekk seen kaw amul kenn ku ko ñemee féetee kaw
aw siisu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane amul benn aarif bu si ñemee toog xayrul xayri wal muxtaari min mudarin sirru sarirati sultaani salatini maa ngi ci Shamsul Maarifi Taajul Aarifina Tidiane samsul maarifi Taajul Aarifina wa man taajul aarifina wa man yahwil fadaila najlu taha yaasini Sëriñ Babacar Si ne Seydina Cheikh Ahmad Tidiane wa man mooy ka nga xam ne yahwil fadaila mboolem ngëneel bu ñuy nawee doomu aadama bopp ngëneel bu ñuy tudd si doomu aadama Seydina Cheikh Ahmad Tidiane làq na ko najlu taha yaasini nga ne ko kooku ngay wax xamuma ko Sëriñ Babacar Si mu ne la naj la taaha kookoy doomu taaha mooy doomu Seydina Muhammad xamoo kanay Seydina Muhammad xamoo kanay taaha mu ne la Yaasin xalifatul mooy xayri Seydina Muhammad wal muxtaari min mudarin xalifatul xayri sultaanu salatini xalifatul xayri moo ki nga xam ne moo wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alxayri foofu c'est Ibrahim bi maanaa Seydina Muhammad wal muxtaari min mudarin daf ne xalifatul xayri mooy ki wuutu jëmmi yiw jë dégg nga sëñ Babacar Si damay waxee de xalifatul xayri xam nga loolu bu ñu la ko waxoon ma ne xam bu ñu xalifatul xayri mooy xalifa ak yiw nga ne ban yiw fekk déedéet Seydina Muhammad lay wax la koy firi mooy wal muxtaari xalifatul xayri mooy wuutu ki nga xam ne mooy jëmmi yiw ja wal muxtaari kadi ku ñu tànn min mudar tukkee ca maanoom juñ naan mudar sirru sarirati kooku xamuma ko ba tey Sëriñ Babacar Si ne la sirru sarirati kooku mooy secret mbóot yi sultaanu salatini kooku mooy kilifa kilifa yi ña ñuy tuddee kilifa du ñu kilifa bu Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ñëwee kenn ñemewut a taxaw ne yaay kilifa gi cheikh raisu ahlil huda raisu ahlil huda ñoñ njub gaa yi tegu si yoonu njub Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mooy seen njiit mooy président bi wal barru farraqum waaye déggal Maodo mu ne mooy seen njiit xam nga tey buñ sàppee ñu ne imam baa ngi ci kanam li ñuy sori imam bi mën naa bañ a bëri Sëriñ Babacar Si naan nee na waaye nag wal baru lu toll ni jiiri ji farraqaw moo leen tàqaleeg Seydina Cheikh Ahmad Tidiane maa ngi ñëw lu toll ni jiiri ji moo leen tàqaleeg Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Seydina Cheikh Ahmad Tidiane ni mu rawee ahlil huda xam nga mooy seen njiit waaye nag seenuñ pëndëm ndax boo dajalee suuf cat ba cat lu toll noonu la leen Seydina Cheikh Ahmad Tidiane rawee loolu benn firi la ba tey itam wal barru farraqahum man nga ko firee wal barru aji baax jadi yàlla farraqahum moo leen tàqale nag ndax fawqa suwa wa suraya sayqul masayixi mooy sëriñu sëriñ ci fi lislami wa diini fi lislaami ci lislaam wa diini ak sharia cheikhay abul abasi koo koy bàyyi ñëkk gi cheikhay abul faydi mooy bàyyi bëbb gi la si barat allazi mooy ka nga xam ne baharat gëlëmal na ayatu ay kawteefam saaka yunini ay kawteefam gëlëmal nañ bépp xel Sëriñ Babacar Si nag ne zaaka kooku di Seydina Cheikh Ahmad Tidiane yox nii ñi doy na ma kon qutubul wujudi koo koy ngënk mbindeef yi la si abda wilayato mooy ka nga xam ne moom la yàlla feeñal ak wilaayam rabbi wa adamu baynal ma'i wa tiini te ba yàllay feeñal wilaayam booba aadama mu ngi si diggante ndox ak ban kon wal qawshu wal barzaqum koo koy xettal li mooy ki nga xam ne moo diggale maktumu aliya koo koy ki làq maqaama katmiya tabi ilahi bila raybin wa tamyi mooy ki kawe itam ngënku wali yu yàlla yi ngënku yàlla yi mooy ki nga xam ne moo leen kawe loolu ma la wax nag sikka amu ci nar amu ci kon Seydina Tidiane lazi Sëriñ Babacar Si ba léegi tuddugutoon Seydina Cheikh de mu ngi koy dogo tijji nag Tidiane lazi mu ne kooku may wax cheikh yi mooy sama cheikh Tidiane alladi shaa tariqatahu tariqatu kooku mooy sama sëriñ Qur'anul barahini mooy sama sëriñ bi nga xam ne tariqam siiw na tasaaroo na baynal bariyati burhanul barahini tariqam tasaaroo na foo dem ci gox bi ci gox yi àdduna yi da nga ko fa fekk
kon tariqatul haqq macha allah sëñ Ibrahima dañ doon تيجاني لولا العناية كان الانقراض على وجه زولاته ممن كان يحيينا واو واو écoute talibé Cheikh defal yeto waaw وعدارج وكم أناس تمنوا بسلوك على أصول ما خدا من خال وتينا واو حتى إلى يتواو سيدنا جبريل من كان يسلك مولاه من كرم أمت الله في استقراء مهجونا واو أبدا إلى يتوى وأدارج من كان يسلك مولاه من كرم أمت الله في استقراء مهجونا واو أبدا إلى واو تيجاني فلا ترى أحدا ينوى كرسخ أبدا نودل كان مياد إلى سنسى وتهجينا واو أبدا إلى واو وكرسخ فلا ترى أحدا ينوى كرسخ أبدا نودل كون مياد إلى سنسى وتهجينا للذي واو أبدا إلى يتوى بين الماء والنخجك قطب الوجود ما سيخني كلا جد غميك بابا آدم بين الماء والتين شيخ